mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Borom Tuubaa Mbàkke wasalli yaa waduudu an janaabi ala alladi madatu bil itnaabi sayyidina muhammadin wasallimi waltaadini wa wuddani wa allimi wasalli yaa salaamu anni bi salaam ala alladi lahu salaati wa salaam sayyidina muhammadin wal aali wa sahbihi fil haali wal maali wal tamhu anni kulla ma katabtu walam yakun ridaaka minhu tubtu wadalli yaa latiifu yaa qabuuru ala alladi laana bihi nabuur sayyidina muhammadin wasallimi wa bitawalibi ya afdil ulama sayyidina muhammadin wa sallima wa bitawalibi ya afdil ulama wa alihi wa sahbihi wal israa sadri bi ya maliki yansari'a wasalli yaa latiifu wal tusallimi ala wadiilati ilayka dullami sayyidina muhammadin wal aali wa taabi fil haali wal maali habli yawma munan taduumu التبديل والتقديم وتوابات تقرب معاه اليوم والذي رجعت للمعاه واشهد بتوبتي من آفاتي جميع ومن أذى التفاتي والتم يا قبير كل من جلا وكل ما استتر منها مسجلا وصل يا ملك ولتسلمي على الذي مع الأذى كان ألمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال وكل يعظم من أذى التمليك ودرر الشيطان والملوك ضر ما خلقته أو تخلقه يا خير من يعظمني ويطلق وصل يا ودود ولتسلمي على النبي رجاء كل مسلم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال وليحقق الرجاء الدهرا وليشكر الشر به والجعلا وصل يا أكرم ولتصلي على النبي العربي العالمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والعلاوة
ngëm nu muy demee aljanna dam yàlla ne ku noonu lamp ban ku weddi ngëm nu muy demee aljanna dam yàlla ne ku noonu lamp ban ku weddi ngëm nu muy demee aljanna dam yàlla ne ku noonu lamp ban ku weddi ngëm nu muy demee aljanna mooy natuwaa yu ngëm yi ngëm mbootam la ku gëm na xam ni xoromoso naaram la moo wane ngëm moo jara gëm mam lamp mooy àgguwaay bi gën a jub moo jamp la muy defal góor ba mu mat ba moot te jaariwul ci xàll wi ñu xoot di ku mën na def ku xam na wi yoon waa ngoog maa Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog diine amul ku mel ni sawru faalu mu gëni góor ber na ku ama wusoolu kenn mësula dégg fenn aw doxiinam mooy royu waay bu jub bi ngir jëfiinam maa Ibra Faal si di rijaalu laay abu rijaalu